ñu ngi gërëm bokk yépp. nee nag mi ngi gërëm bokk yépp. ci mbooleem xeeti ndimbal yi nga xam ni yéen a ngi ko fi ci mbooleem xeeti ndimbal yi nga xam ni yéen a ngi ko fi indi. ñi teew ci jumaa ji. ñi teew ci jumaa ji. ñi teew ci Tiwaawan. ak ñi teew ci Tiwaawan. ak ñi fi nekkul. ak ñi fi new. kenn ku nekk la nga fi yónnee wala nga def ko ngir jëm yàlla gis nañu ko. kenn ku nekk li nga fi yónnee woon wala nga def ko ngir jëm yàlla gis na ko neen. loo fi joxe it. loo fi joxe it. la nga ca bëggoon ci yaatal ko ndax sa tuyaaba yaatu na la wóor ne kër Seydil Hadj Malick def nañ. la nga bëggoon ci yaatal ngir sa tuyaaba yaatu xamal ni kër Seydil Hadj Malick gi ko jox def nañu ko. yónnee gu leen fi dara ci famille Seydil Hadj Malick. yónnee gu leen fi dara ci famille Seydil Hadj Malick. ñu ubbi magasin xool ko reetaan ree kontaan. demel leen jaayal ma ko ma def ko xaalis. def ci jaayal leen ma ko def ko xaalis def ci ko jëriñoo. déedéet mbaa bu xaalis nga jëriñoo ko yëpp dara amul. kër Seydil Hadj Malick kër Seydil Hadj Malick defuñu loolu. lu fi ñëw. ñëpp ko bokk. jàlloo ko ci jaam yàlla ñëpp ko bokk. te kenn du wax ne kër Seydil Hadj Malick bañ leen joxe nangam ci seen njaboot rek lañ ko te yemale. kenn du wax ne Seydil Hadj Malick këram bañ leen joxe nangam seen njaboot rek lañ ko yemale. lu fi ñëw ñëpp fay ñëw ñëpp ko bokk. ba mel na sax waru gar la léegi ci ñun sañatuñ ko ba bañ. mel ni sax loolu dem nañ cee dem ba mu mel ni waru gar la ci ñoom sañatuñ koo bañ. muy gàmm. muy gàmmu geeg. muy koor geeg. muy leneen lu fi dikk ak. ci lu ñu yëg. ci lu ñu yëg. ak lu ñu yëgul. te jaami yàlla yi di ko fi indi. ngir yaakaar kër Seydil Hadj Malick. bëgg ngërëmal yàlla. ak tuyaaba ju yaatu. nañu xam ne. la ñu bëggoon. yàlla defal na leen ko. jaarale ko. ci njabootu Seydil Hadj Malick. ci la ñu jox. waaye jariñoowuñu ko. wacc jaami yàlla. kon ameel nañ leen ngërëm. kon ñooñu fi joxe seen alal ameel nañ leen ngërëm. ñu ngi gërëm it kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla teg adduna bi ci seen loxo. mais ñu ngi gërëm it kilifa yi ay yàlla teg adduna bi ci seen loxo. ci seen taxawaay yi nga xam ne bésu diine su xewee ñu ñëw fa taxaw. ci seen taxawaay yi nga xam ne yi bésu diine bi dikkee bu xewee ñu dikk fa taxaw seen taxawaay yu rafet. lu ñu mën def ko ci. lu ñu mën ci def ko fa. di gërëm bokki taalibe yi ci seen taxawaay. di gërëm bokki taalibe yi seen taxawaay. di gërëm xarit yi ci seen taxawaay. di gërëm xarit yi seen taxawaay. ñi bokk ak ñun tariqa bi ak ñi ko bokkul ak ñun. ñi bokk ak ñun tariqa bi ko bokkul ak ñun ñëpp. su dara xewee. kenn ku nekk defe ne yaa war a gàddu lépp. def ca loo man. ak loo mënul. gis nañ ko. ñu ngi lay sant. yal na la yàlla fay. ba ci ganaar. ba ci mat. ba ci xorom. lépp lu fi indi rek. yal na ko yàlla jox tuyaaba yu ëpp yaakaar. yal nañu yàlla fayal sallallahu alayhi wa sallam. yal nañu yàlla fayal Cheikhuna Tidiane. yal nañu yàlla fayal Cheikh El Hadj Omar. Cheikh Mouhamadul Ghali. Maam Alpha Mayor. Seydi El Hadj Malick. Seydi Aboubacar Sy. Serigne Mansour Sy. ak njaboot gi yëpp. yal nañu leen yàlla fayal. bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. te lépp lu ñu am yal nañ ko bokk ak ñoom. ñu nit lu ñu am ci ñoom yal nañ ko bokk ak yéen. bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. kenn ku nekk yaa xam la nga bëgg. sa digganteeg sa borom. ci yiwu adduna. yal na la ko yàlla jox te mu bañ a ànd ak benn coono. bañ a ànd ak benn rek. la nga ragal. yal na nga ca mucc. yaag sa njaboot. ak sa dëkk. ci lu dul bañ a ànd ak benn fitna. yal na bu yàlla def gàmmu gi muy suñu mujj gàmmu. yal nañu yàlla may wér. fan yu gudd. mujj gu rafet. musal ñu ci gàtt fan. deewu mbetteel. saktatul qalbi. pexe noonu. ak njabar. lépp loo xam ne lii. doomu aadama mën na ca faggu ci xelum boppam ak xam-xamam. wala keneen ku mu lëkkool muy xariinam. ci seytaane yi. wala jinne yi. ba lor man ca am. bu gaañ jullit. ab jullit. fu ñu ko paree. yal na ko yàlla yàq. su dee luy jëriñ.
te ñu préparé ko. yal na ko yàlla yaatal. te ñëpp bokk. ak njëriñ. mucc ga yal na ci kër yonent bi jiitu. mucc googu nag yal na ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu. ak njabootam. kër Cheikhuna Tijaani. kër Seydil Hadji Maay. kilifay tariqa bi yëpp. ak jullit yëpp. ak kilifay lislaam bi yëpp. ca mucc ga. ak njëriñ la. yal na demee noonu. ñu ngi gërëm ñëpp. di leen baalu xaq. di leen dénk suñu boppam. أيها الإخوان الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi di jiital ci nuyo bi ki nga xam ne moo di Habib Thiam ki nga xam ne mooy wazirul awwal ak wuzara ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom ak ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci rijalu dawla général ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bés bii nga xam ne ñun ak yéen ak jullit yépp ñoo ko bokk fi mashariqil ardi wa magharibiha ñu ngeen nuyu suñu xarit suñu mbokk Cheikh Abdul Munahim Zeyn ak ñi nga xam ne ñu ngi àndandoog moom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu soppe ki nga xam ne moo di safirul Iraq ak kilifa yu mag yi nga xam ne ñoo nekk di ànd ak moom pour jàppale ci ñu ci bés bu mag bi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci député yi ak préfet yi ak seeni sous-préfet ak gouverneur yi ak commissaire yi ñu ngi leen di nuyu ñu bokkal région bi ak ñu ko bokkalul ñu nuyu Medoune Fall ñi nga xam ne moo amee intérieur di nuyu Fadilou Kane di nuyu Ousmane Seck di nuyu ak Seydou ci Abdoul Aziz François Bob di nuyu Abdoul Aziz di nuyu suñu jarbaat Caroline Faye ak mboolem mbokk yi fi toog kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant maa ngi taxaw di jottali cantu famille yu Seydi El Hadji Malick ak seen nuyu jëme ko ci yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla daanaka man ci buntu kër Seydi El Hadji Malick ci laa nekkuma ci biir kër gi lan laa fi nekke war a toog ci buntu kër gi di fay gan ñi ak di yëgle seenu dikk ci ki nga xam ne ki mooy borom kër gi kon ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu Serigne Habib moom itam mi ngi leen di nuyu dafa am lu ko teq ba tax na ñëwul ne ñun kenn ku ci dikk rek doy na jëkk ba nañoo wax ak yéen dara ñu ngi sant suñu mbokk di suñu rak di suñu xarit Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci taxawaayam bu rafet ci bés bu mel ni su ma saa jot ba bésub tey lépp loo xam ne ni moo war ci diggante nit ak mbokkam ak xaritam ak nit ak magam def na ko ci ñaari wàll yëpp kon ñu ngi koy sant loolu akbaru dalilin mooy tegtal bi nga xam ne moo gën a màgg ci nit ñi li ñu defee nekkul te li ñu bëgg du nekk feeg man maa ngi fii di dund insha allahu taala maa di puso yàlla bi nga xam ne fas na yéene taxaw lu ñu bëgg a xotti ci lislaam bi ma daal te loolu su ma ko waxee yéen ñi war ngeen ko gëm yàlla jaral na ma lool danañu tudd faiblesse feebal caractère amul bopp waaye li ngeen di bëgg yéen ci yàlla ak li ma bëgg marchandise bi ngeen bëgg ci yàlla ak li ma bëgg du benn yéen ay sarax ngeen di jënd li ngeen bëgg man nag li ma bëgg ci yàlla loolu du ma ko may moo di wàcc ci suuf lu ma gis ba yàqu ma taxaw ci defar